jël na takk na ko. neewoon na ko jël bu yomb laa lay. lu mu tudd. moom président bi jubóowuñu. Bira Sène maa ngi Bira. non Bakary. pour wax la commercial li moo tax du ma bëgg bokk ci yenn groupe yi loolu wax tout ça nee naa leen man buñ ma dugal ci groupe WhatsApp mënu ma cee bokk samay délire laa yor damay xëy ñëw wax li ma xalaat dem sama yoon gars yi ne fa di coow. waa léegi d'accord xam nga sport dafa nekk loo xam ne sa passion la donc yow munoo nekk ci fédération wala bokk ci lu sérieux xam nga ni da nga koy def nii parce que on est dans un live et cetera mais buñ la yow t'es un professionnel maanaam xam nga fooy mën a tooñante ak foo ko mënul defee donc t'es pas bête on le sait donc xam nañu ni. mais parce que yow maa ngi nii kaay foot bi dafa sérieux yow nga jël ko yóbbu ko ci kaay daye. daa sérieux wul dara sérieux wul. si man dafa sérieux. barki yàlla sérieux wul. waaw dugal sama compte xool. sa diggante ak yàlla da nga am ci surtout kaay foot. moom daal nangul na Tyson te nanguwul wala. waaw loolu dafa jaaxal. nangul na Tyson am na droit. mais xam naa ne Tyson nag kaa mi expliqué la ñu bëri li leen étéré ci Tyson c'est plutôt côté charisme wu Tyson et non seulement tamit amoon na fasaaxa pour nga bëgg ko ci làmb day yomb. mu am un très bon développement personnel certes oui c'est vrai mais Tyson n'a rien foutu pour la lutte sénégalaise. Il a rien fait pour la lutte sénégalaise. Il a fait pour ses poches à lui. Clairement. Voilà, c'est ça. Donc pour moi, Tyson, réalité, ce n'est pas une référence pour moi dans la lutte sénégalaise. Plutôt un businessman qui était dans la lutte sénégalaise, ce côté développement, éducation financière, je suis d'accord. Je suis très d'accord. Mais pour nous reconstruire, ça veut dire quoi? Comment détenir un écurie, vous mettez Boul Falé, nga jël Eumeu Sène, dénk ko ci loxoy nit, il y a des petits problèmes, tu sors, tu bombardes le petit qui était derrière toi déjà. Même bu fekkee ne gars yi bi comprendre yow nga am niveau d'expérience bu élevé bi yaa waroon a mën a am empathie et compréhension pour comprendre lan moo tax problème bi jur mais non tu dois pas le laisser et le tourner le dos comme ça ne se fait pas. Juste pour wax la ñu ne la tey exemple kon problème mu écurie xaalis douter fa la démarrer ci koo xam ne nii ci éducation financière il est super intelligent pour lan moo tax problème tegu ko ci yoon boobee pour xamal ko ne ko waa ji dóor la sama xarit la mais il doit clarifier cette personne là il doit clarifier ça là loolu mooy problème bi et Tyson il a un problème d'écoute active maanaam moom bëgg na di wax nit ñi di ko déglu ñu naan ko tu es super intelligent il aime ça il adore mais est-ce que lui il écoute il a jamais respecté les décisions des arbitres jamais. lu tax nga wax loolu. Mais parce que tous ces combats, s'il y a des litiges, automatiquement, il va bouder, il va partir. Non, loolu benn yoon la ko def contre le deuxième combat contre Bombardier. Non, même contre Tafa Gueye, il y avait un problème. Juste pour te dire, même bu fekkee ne benn yoon la ko def sax, en tant qu'un champion comme il prétend l'être, ci règlement d'arbitre, sérieusement, je suis désolé pour lui. Ci écurie tamit bu ñu waxantee, je suis désolé pour lui, il passe à côté. Maintenant, côté éducation financière, man la d'accord. Du côté how to make money, okay, I agree with him. Ah léegi d'accord ni tey par exemple un gars comme Tyson lutte sénégalaise waruñu ko justement parce que dañuy ñàkkal fayda Sénégal bu ñu la gisee tous les jours dootoo nekkati maanaam bijou bu ñuy prétendre nga doon. Est-ce que nekkul le fait que muy rënk boppam lu muy wax bëriwul lu ñu koy gis bëriwul moo tax mu am ba léegi dayoo bu mu am. Est-ce que moom war naa xoolee foofu ku daan ngemb di juutu di bëre kay. Mais effectivement daf la wan ni noble art la nekkoon. Qu'importe. Mon grand-père. jël na takk na ko. neewoon na ko jël bu yomb laa lay.